suñu boole woon jërëjëf Barhama dund gi dafay ne ba mel ni dootul jëm suñu boole woon mel jërëjëf Barhama suñu dund gi dafay ne ba mel ni dootul jëm. alhamdulilah ñuy sant yàlla beneen yoon di julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ne salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk ci yàlla ñu leen di nuyu beneen yoon di leen ziar di leen di ndokkel di am mbégte ak kontaante di addu beneen yoon ci seen YouTube bu mag bi di FSW TV ci émission bu mag bi nga xamante ne mooy Xam sa Zakir fas yéene ci ànd seeg suñu gan gu màgg gi muy Seydi Mor Niang di Zakir bu mag di tuddukat yàlla buñ xam ci pay bi sëñ Mor ñu ngi lay wax ne bisimilah ci seen YouTube FSW TV ñu ngi lay dalal di la wax ne bisimilah mun ngay nuyu ak mbokk téléspectateurs yi bisimilah Mor Baye Mor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli mata cheikhi uxdir lana fi hadha al mahdari wal taxtifi bi nawtaratin taxti lana bi safarin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara di nuyu ak di ziyaara képp koo xam ne rek followers FSW TV nga ñu ngi nekk tey di am kontaante ànd ak yéen ci seen émission Xam sa Zakir di ci am kontaante bu baax ci biñ ñu jëlee tey salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah Baye Mor Zakir kon mbokk yi ñu ngi nii di waaj a tàmbale émission bi ànd ceeg comme ni ngeen ko xamee muy Baye Mor Zakir di tuddukat yàlla bu mag kon Baye Mor ñu ngi lay bàyyi rek nga nuyoo tudd yàlla. yow ak sa mbokk ñi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan te di la béggee lan nga leen di nuyoo ci tudd yàlla bisimilah Baye Mor. auzu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبقنا ثرق بالأقوال إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار عظيم نال تجاني أبو العباس آياتي قد فاز منها كتب بالكرامات نال تجاني أبو العباس آياتي قد فاز منها كتب بالكرامات لعائشة الفار إذ جاءت بسيدنا قطب القطوب فريدا في المقامات ختم الولاية سلطان الولاية باب للولاية مفتاح الولايات لذاك امت قراما من موادته تتدني سفرات كل أوقات لذاك امت قراما من موادته تتدني سفرات كل أوقات أقسمت بالتوري أنا شيق يعملني من دأك الأنين كالقبارات خليفة الله رمز الكون روح جميع الخلق وهو لا أصل للوجودات مبرق البرق مرعد رعود وممتر المزون ومن قاس البنيات تلك المكارم لا قبال من لبن تلك الوراثة من آل الأرمات هذا ابن فاطمة فرع نبوة هذا أحمد القدم مختي للمقامات هذا الذي منه أرجو كل آونة إلى الفتوح وتسئيل المرمات أزكى صلاة وتسليم على سند وآل وشعب شوبي للخليفات نال تجاني أبو العباس آياتي قد فاز منها قطوب بالكرامات شيخ تجاني ما شاء الله sang bi ñu ngi lay ndokkel bu baax a baax li nga nuyoo am na solo te fi nga ko nuyoo yi tamit dafa jéggi dayo
ndax ñu ngi ci weeru Cheikh Tidiane ci safar di waajal katmiya muy maqaama bu mag boobu nga xamante ne Cheikh Tidiane yéeg na ko kon boo ñu nuyoo lii dañ ci kontaan ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax yal na yàlla wéral baat bi amiin yaa rabbi. kon buñ jógee foofu rek dañuy ñëw laaj kan mooy Baye Mor Niang ndax ñi lay seetaan mun a xam Baye Mor fu mu juddoo fu mu cosaanoo ak naka la def boo dugg ci faydu Maolana Cheikh Ibrahim balaa ñu ñëwaat ci yeneen question bisimilah. waaw ñu ngi am kontante bu baax comme ni nga ko waxee nekk si weeru Cheikh Tidiane moo tax ñu tuddee bayit Cheikh Tidiane ngir am lu ñuy wax yépp tëbboo ci payam ba Mor Niang nag moom xam naa ni mi ngi nekk ndaw lu cosaanoo fële ca Bawol ñu gën koo xam ci région de Diourbel. macha Allah ñu ngi juddoo fii ca Dakar waaye ñu ngi màggee fële ca Diourbel. fële suñu yaay nekk ak suñ papa ñu leen di gërëm di leen ñaanalaale yàlla de passage. foofu lañ màggee jàngee fa amee fa CFA BFEM bac bi nga xamee ne nag dem nañ bay waaj a def BFEM nag ci lañ dajeek jekkikaa la rafet faas borom dënn bu yaatu bi déggee ko si suñu ay xarit ñu wax ñu ci moom suñu xol yi nangu ba bi ñu amee BFEM ci lañ tarbiya xam yàlla ci muqaddamu baay bu màgg bu muqaddamul kabir dafa baay bi jàmmaay rafaal baay yusu baay macha Allah moom moo ñu xamal yàlla te mën naa ni Baay Ñas moo ñu boole ndax ba ma ñëw ci moom masuma koo xam masuma koo gis te jour bu ma ñëwee pour bëgg a bokk ci góor yàlla yi ci la ñuy soog a gisante mu soob ñu tarbiyee ñu lépp luñ xam moom la luñ man moom la luñ bëgg moom la luñ bañ moom la lépp rek lu ñuy doxee moom moo ko def si ñun ba tax nag buñ tarbiya fekk fa ñu mag ci Jurbel ku mel ni Cheikh Man Diassé Zakir muy Zakir bu mag a mag ñun ñu ñëw ak suñ baadi naqare rek ñu teete ñu ci zikkar si teete ñu ba tey nit ñi naan Mor Niang fekk na yoo li Ibou Diouf waxoon rek ne doomab alom bu ko lëg lekkee booba yàlla ak cooy la kon ñun mënuñ dara xamuñ dara luñ man rek ñooñu la bàyyi su la luñ man Cheikh Man Diassé la kon yaakaar naa en gros loolu mooy li nga xam ne mën naa ko wax ci Mor Niang daal. kon macha allah mbokk yi comme ni ngeen ko déggee ci présentation bi muy présentation bu riis bu am solo bi ñu sang bi defal ñun ñëpp ñu xamee ko noonu waaye sëriñ bi ci wax ji dañ ci déggee dafa mel ni ci nasaraan gi nga jaar. bi nga amee BFEM ci nga sóobu waaye telewul bi nga sóoboo yàqalu la sa njàng continuer nga te ñu gis nga tijjee bayitu Cheikh Tidiane yi ci anam bu xamante ne kàddu yi lu wër la loolu daf ñu jaaxal Baye Mor naka nga def wala da nga jàng alxuraan wala naka nga def ba mun a gëstu bayti baay yooyu di koy jàng ci anam gu setee ni Baye Mor. macha allah ku ànd ak ku keru rek da ngay keru macha allah ku ànd ak ku man da ngay man Baye Mbaye Niass da doon wax mu ne jàmbaar amul kuñ dimbale moo am ñun suñ kër yàlla dimbale nañu daara la macha allah maa ngi ziar bu baax sama sëriñ Alaaji Mortala Niang di sama magu papa macha allah sama papa sax damay wax ne ma kooku mooy sa papa sama papa bu mu tukkee moom moo ñu yar jàngal ñu alxuraan donte nag wàccu ma waaye sori woon naa torop daanaka xaaj suuf bi tuuti ñu jeexal ko macha allah jàng nañ waaye xam nga njàngam bu njëkk daara ni ñu koy jàngee rek bokkut ak daanaka ni ñuy prononcé arabe prononciation arabe bi ak nag mën a génnee maarijal xuruf bi loolu moom ñu ngi ko amee ci Mawlana Cheikh Ibrahim macha allah ànd ak ay muqaddam yi mat bàyyi su ñëw mu ñuy jàngal prononciation suñ sëriñ Cheikh Man Niass di ñu jàngal prononciation ba tey ñu ngi ciy def luñ mën mënuñ ko sax ba léegi nag ñu ngi ciy def luñ mën ngir mën nañ lire arabe mën nañ lire français waaye des fois dañuy jël bayti bàyyi di ko transcrire français ci transcription bu wér ngir ñi yàlla jagleelul ñu mën a lire arabe bi ñu mën koo lire waaye ñun mën nañ lire arabe mën nañ lire français mën nañ jàngee arabe mën nañ jàngee français macha allah waaw jàng nañ alxuraan nag waaye nag mën a prononcé gi moom ci Baay Ñas lañ ko amee macha allah tigi say sang bi kon mbokk yi loolu lu foor la te ndaw yii la bàyyi doon junj ba nga xamante ne mu ngi génnee njabootam gi ne leen dem leen jàngi ndax jamono ngi ñëw day soxla
ñu jàng nasaraan jàng ci yeneen xeetu xam-xam donte lépp lu ngeen di uti ci xam-xam mu ngi sama Medina kii ndax Baay mooy balluwaayu mbooleem xam-xam yi fa la lépp dajee waaye terewul nag ndaw ñii la Baay doon séentu bi muy génnee kii am ñuy jàng kon ñu ngi leen di ndokkeel ci liggéey bu rafet boobu nga xamante ne yéen a ngi koy def di tëggaat bayti ci français ginnaaw bi nga xamante ne gestu ngeen ko ci alxuraan di dimbale ndaw yi nga xamante ne bëgg nañ si sikar te jànguñu alxuraan waaye ñu koy gestu foofu noonu ngeen ànd ak ñoom di leen di dimbale parce que gis nañ application yi ñu ngi koy yore suñ téléphone yi xamuñ woon ne sax bokk ngeen ci ñi koy bind loolu lu rëy la kon ku ko yor rek xam ne Baye Mor mi bokk na ci ñiy traduire mbir mi ci nasaraan pour nit ñi mun cee jot mun cee góorgóorlu ñu ngi leen di ndokkeel ci loolu bu baax a baax kon Baye Mor dañu ñëw rek nga tijjil ñu comme ni nga xamante ne Baye noonu la xaal gi dikkee lew na ñaseen ba muy changer air bi bëgg nañ nga dikkal ñu foofu noonu ilaha illallah la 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 ilaha illallah. macha allah sëriñ bi kon di ñu ñëwaatal ci zikar boobu noonu nga indil ñu ci lan nga xam ci zikar boobu ak niñ ko tëggee lan lay jàngale dëgg ak lan lañ ci mën a yëgee ci zikar soosu parce que njëlbeen bi lew naña seen la woon kon buñ bëggoon nañ nga dikkal ñu foofu tuuti. macha allah li nga ma laaj nag question bu ma neex la. ma neex torop torop. parce que ñun ay ndaw lañ waaye nag alxuraan def ñoo jàngal. nit ki looy kii rek na nga ko xam. na nga fexe looy jëfee rek na nga ko xam yax bi gëstu ci. dañoo am ay magi zikarkat ñu leen di laaj. macha allah di leen di laaj ci turu eer yi. di leen di laaj ci eer yi di leen di laaj ci cosaan yi. zikar bi ma zikar léegi. mooy zikaru dañ koy wooyee am na ñu koy wooyee zikaru xëcc. am na ñu koy wooyee zikaru jësbu. jësbu waaw am na ñu koy wooyee zikaru maanaam koosi. koosi waaw waaw zikar koosi. benn zikar bii rek
moom moo commencé ha illallah xëcc ha yéegal illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la commencé ha illallah lay jeexee yow miy zikkar ha illallah ngay commencé ki lay baaru ha illallah lay commencé bañ ko laajee sëriñ bi mu ne bàyyi daf ñuy bëgg a jës bu bañ dugg maanaam daf ñuy bañ a rey ci péeb dàq te fekk du saxal duñ saxal maam da ngay xam normalement laa la war a commencé waaye day bañ ñuy dàq te duñ saxal dara mu xëcc ñu ci péeb ha illallah ngay dugg dem ngay dem nag eeru koosi boobu noonu bàyyi dégg naa dafa doon wax mu ne bu doon toon ak nooyi moom du dagg sikkar wala zikkar bu la ci gën a am xaal mooy zikkar buñ noyut ci biir ha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah masha Allah loolu mooy zikkar koosi buñ demee nag ba ci biir ba commencé ha illallah bi nit ñi dugg ci péeb yàlla bi ñu jël laa ilaha illallah laa ilaha illallah tigi macha Allah foofu dañoo dem ci baat ba ci yax ba parce que boobu nag mi ngi mel ni nit ki balaa ngay sangu da nga tooyal sa yaram ba pare soog a bomb dañ lay jës bu nga dugg ci péeb yàlla bi ba pare ñu soog la rey nag ci baatam nag dàq nag dara amut laa dem ba ni ko bàyyi taggee xam nga bàyyi sikkaram yépp lu tax ñu mat sikkar bi ma wax nii boobu am na ñu koy wooye sikkar banjul laa ilaha illallah laa ilaha illallah masha Allah loolu mooy sikkar banjul te li yéema ci sikkar Mawlana Cheikh Ibrahim mooy sikkar boo ci laal rek dafa daj kawnu bi ha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah boo nee tamit la ilaha illallah la ilaha illallah lépp lay mat boo demoon ci zikar sama tamit noonu lay matee bi mooy zikar sama la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah zikar bi moom la bàyyi doon zikar fajar gi muy taalee faydu macha Allah bañ naan ko ba meer bi naan ko xëy naar bi jég nga dayoo naar bi dem nga dayoo loolu la ko wax parce que boobu sikar bii rek laa gis ci sikar yi sikar boo xam ne danga ko sikar di samaaw di indi bayt sofiyanke yi te dara du xew tigi falam yabqa ila zaati bi zaati waxdo falam aqu ila laqo li kulli mufradan ci sikar bi nga ko mane maani abul abbasi afna al maganiya wa afna al maani show qidal muaniya la ilaha illallah la ilaha boo demee ba si kanam nga jëlaat kon daal su ma la déggee maanaam sikar si nit mun na fanaane gàmmoo ko ba bor set bu la neexee di ko olbati te ci kii ci woy sofiyanke yi parce que yaa ngi gis da nga ciy gis ay woy yoo xam ne sax nit ñi dañuy yaakaar bàyyi moo ko taali fekk ay sofiyanke ñoo ko taali fon tigi wa baadal fanaa'i fillahi kun kayfa ma tasha wa ilmuka la jalo wa filuka la yatlo amuru ala diyari أمور على ديار ليلى أقبل ذا الجدار وفى الجدار وما حب دياري شقفنا قلبي ولكن حب من شكن الديار رأيتك يوم الجميع ما شاء الله رأيتك يوم الجميع أبدا وسيدا لقد كنت قبل القبل في الأضرة القدس كما كنت قبل القبل لله ساجدا لا إله إلا الله لا إله إلا الله دمت tigi waaye ci zikar it am na zikar waa pay bi gën a bëgg
te mooy zikar jooson. jooson ñëwal ñu ci jooson. jooson dafa am ñaari façon. tigi. dafa am ñaari façon. am na. laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah. macha allah. laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah. laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah. laa ilaaha illallah laa ilaaha إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله waaye dégg nañ ci taarix ne Baye keroog bi nga xamee ni Jooson dëkk la Jooson dëkk Seydi Aliou Cissé Seydi Aliou Cissé fa la cosaanoo tigi keroog bi Baye demee foofu di firi alxuraan ñu ne ko doo ko fi defee macha allah ci la Baye xaal dégg naa yëg ci fas bi daanu mu yéegaat fas bi daanu mu yéegaat fas bi ñetteel bi si la ko fas bi soogaatan mu jóge Jooson jëm dëkk bu ñuy wax Mboween. Mboween dégg naa nag ci la commencé sikkar waaye originellement dégg naa nii la ko doon sikkaree. laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah. tigi sikkar benn la. laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah. laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah. macha allah. laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah. tigi xam nga Baye zikarkat la woon Baye lu tax béy tamit neex mooy. bokkutoon rek ne écrivain la. mais da doon fal moje maam day way. moo tax buy way day mat. di changé nag laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah. dégg naa bu mu demee ba jub waa Mboween. waa Mboween dañoo génn di ko gàttandu si. macha allah bu ñu koy gàttandu si nag bëgg a aw ci sikar si. Baye changé air bi ci la changement yu bëri. laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah. laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah. macha allah génn nañ Jooson zikar bi moo tudd Mboween. Mboween. laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah. laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah. ñooñu dañoo mën a zikkar ba Ibou Diouf da leen fental way. tigi mu ne gonay Mboween doomi seen njañ lañ dañuy riitandoo baatu lay laa la ñuy riite alo barama. macha allah. gonay Mboween doomi seen njañ lañ dañuy riitandoo baatu lay laa la ñuy riite Sidi Barham. ñooñu dañoo mën a sikkar. kar naa cosaanu sikkar lii lañ ci xam. ci sikkar yi nga xamee ne xam nañ ne Maolana Cheikh Ibrahim moo ñu ko indil baxal ñu ko. Koosi Banjul Sama Jooson Mboween. waaw après nag yeneen ni soog a ñëw. léegi nag moom itamit ànd ak loolu Cheikh Ibrahim bind na ay téere. nga xam ne bëri na magu pay bi ñu mel ni Zakir bu mag ba yal na yàlla yokki leeram te tax ñu ji barkeem Cheikh Omar Fati. Jàlloo nga xam ne bu la ko téyeloon ci gàmmu. booy déglu kaset yi dafay mel ni yaa ngi nekk ci gàmmu gi di ko déglu. kon yooyu tamit bëgg nañ nga ñëwal ñu ci bind Baye nga xamante ne gars yi génne nañ ci tëggin yu bëri. parce que surtout da ngay gis ñii siikare ko nii nga dem ci beneen jetaay am ku jël beneen daaj waaw bëgg nañ nga dugal ñu foofu. waaw man moom xam naa ni daa mel ni sëriñ bi daf maa jow balaa ngay yegg si. ñun bu ñuy zikkar la nga tudd Maamar Faari sax sama xol bi neex ba. macha allah. waaw zikkar yooyu moo ñuy dundal. macha allah zikkar cosaan. waaw moom la ñuy wax zikkar cosaan waaye du cosaan sax zikkar noonu la war a mel. tigi. Maamar Faati bu doon dafa bëggoon Cheikh Tidiane. macha allah ni muy zikkaree fa Mado beneen affaire la. Mado fayqi awraadi wa saabi wa idaadi wa safi bayna aldaadi wa uruhi wa raani فزاقت مميواني فتنفى من آذاني
وآل منه أقراني فقولي سابئناي ما شاء الله وذيق ثراء الهابدة لأبابي وللهابدة سموما ثم للهاداني مدادا بإحساني ما شاء الله ألونا منك ترابا وأبدالا وأندابا فمنكم جاء قتابا فيدبر إرفاني ورائي معكم هذا مهبا منك قد هذا أللاني لكم هذا ويرجو شاق أقراني على ميثاقك الماس وعلى الماس وأكم الماوى ما شاء الله فأنت الغاية القوس فلنائن بل كذلاني وداد القطب أدناني وأفناني وأبغاني ويامي في أزماني وأيراني وأيماني أسبيبي وبتاه أسبيبي سيخ تجاني أسبيبي وبتاه أسبيبي شيخ تجاني أسبيبي بارن رهوفين أسبيبي وكفاني البيل والمرامي وقال بي كلاني ربي فدارك بيدان شرة دون تاني واو لا تشمتن الهادي ولا توسوس جناني فجل فؤادك شقرين ولا تشر كباني وتسني كل شكوى وتنزيها سلماني بجاي خير البرايا وجاء زيق تجاني وجاء شيخي وأزلي ولديال المكان الحاج عبد الإله بجتي طول الأواني مطلب رقيا مقامي شرة في ذا زماني حسبي بي وبتاه حسبي بشيخ تجاني ما شاء الله sëriñ bi dëgg-dëgg ñu ngi mel ni ku nekk ci gàmm ndax fàttali nga ñu sikarkat yu mag yooyu boo ci Baye Babacar Thiam mi nga xamante ne wax dëgg fa yàlla nekkoon na jàmbaari fakku tëdd ci sikar te ñu gis ne sikar mooy dalal xol yi te defe naa ne sikar dafa am yoon parce que tàmbale bi da ngay gis bu ñu tàmbalee ginnaaw bu ñu tijjee ñu commencé ci eeru joosong yooyu wala eeru kii koosi yi bu ñu jógee foofu ñu dugg ci sikar si nga doon sikar waaye bu ñu jógee foofu dafay am yeneen sikar yu ci tegu ñu bëgg nag yéen mi nga xamante ne xam ngeen yoonu sikar fan nga ñu yóbbuwaat ci tudd yàlla ndeysaan waaw comme ni nga ko waxee d'habitude bu ñu kër baay moom nenn la yàlla la tudd yàlla jaar ci yonante jaar ci Cheikh Tidiane bañ paree tagg baay macha allah xam naa dañ barkeelu tuuti rek ci laam ya tey ci la baay di tagg soppeem bi tigi d'habitude boo demee comme waa kër baay gàcci waa njolofeen yi ñoom buñ sigaree ba wàcce rek عليكم من كل خلق سلام دم خلق إلهي طول الليالي ما شاء الله أذكر لباب بال فقرب تميل سال بال فسياقي إليهم وقرب بين أرجف نبي تمالي ما شاء الله وأنا سهرا أذنها بنياق من البقاء الأوالي فتنني تلك البقاء وأجاد هجرتي إسقص البقاء من رسالي ما شاء الله فكرة من الأمين ولا تابق شران عن درك ذاك المجال ما شاء الله هللني بمدئه وانشره نشر مدئ الأمين ناظر المقال هللني بمدئه بأقود تزري في البقاء نازم الليالي ما شاء الله لمن قديم زرع جبرائيل أمين طول الليالي
كيف مدح وذا الكون ترى من زناء وزكذا رجال كيف مدح العلوم جميعا أتت من فدال سيالي كيف مدح يرى لكذا جم نظر من نوره متوالي كيف مدح فزناء إليه منزل جئدون ما إجمالي كيف مري محمدا ووروه مري أقوى مدعي في كلالي صلى الله عليه وسلم سن باري ذكر يك ما شاء الله جل نك يونو جوسam comme ذكر bi ma jël sànq xam naa peut-être heure bi mën na koy bañ a matee ñu jël heure yëpp ci biir waaye boo gisee si ginnaaw comme sànq ni ma ko jëlee woon. dëgg la bu leen neexee ñu jël. laa ilaaha illallah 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 لا إله إلا الله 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 ما شاء الله kon sëriñ bi ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax macha allah waaye duñ leen bàyyi donte temps bi li ci des bareetul waaye sànq ci sa biiri sikar yëkkati nga fi ay bayti Ibou Diouf muy tagg waa Mboyen waaye bëgg nañ rek nga ñëwaatal ñu ci tagg yi nga xamante ne tagg na ko Maam Ibrahima Fall muy ki nga xamante ne moom la ñu bàyyi joxoñ ne mooy jëmmi ruul adab buñ ko bindoon moom bàyyi ci xalimbaab toppee kon maam Cheikh Ibrahima Fall lay topp kon wax dëgg fa yàlla kooku kenn mënu ko fàtte ndax lépp lu bo lëg-lëkkee aloom na ko gërëmee cooy kon ñu bëgg nañ nga dikkal ñu foofu noonu waaye dikkal ñu tuuti tamit jàngal ñu tuuti tamit ci woy Ibou Diouf yi yenn cosaan yeeg am na ñu xamante dañu dëgg Ibou Diouf rek xamuñu Ibou Diouf xamuñu woy yi nu mu cosaanoo ak buntu yi voilà macha allah macha allah woo nga naar ci guuxum soow macha allah maa ngi ziar de passage sama sëriñ Baye Tidiane Thiam ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall macha allah du doom Maayra Fall nag waaye doomam la ci baatin moo tax ma sañ wax loolu macha allah moom mën naa ni mooy suñ oustaz dañu toog mu ne ma ñang bu fekkee ne am na kuy doon Ibou Diouf bu dul man amul kon macha allah ma ne ma ndaxte téere yi mu doon takk sax ñu ngi ci man ndax akbar xam na ko xam goo xamee ni Baye Youssou Baye Mawlana Baye Tidiane Thiam Cheikh Tidiane Thiam Baye Tidiane Thiam Kupéj Thiam wax nga dëgg ma ne bu fekkee am na moom laa mosoon dëgg mu ne gars yi ni ñu taggee Ibou Diouf yu bëri moom moo ko bind waaye da ngay gis dañ ko xamante ne alxuraan bi da ngay jël fii jël fale boole xam nga dama koy wax un jour ba ñu invité woon ci benn chaîne ma ne duut ne nu la déggu arab mayutee nga zikkar baytu baay nu mu la neexee noonu la déggu olof mayutee nga zikkar bayt Ibou Diouf nu mu la neexee tigi parce que tey imagine loon nga ne maraban bi Cheikh Tidiane il amina di fa xalqi ilahi tola layali xam nga ni baxru yi sax duñ benn waaw duñ benn maam da ngaa jël fële daanu ji fële maanaam niñ dañuy yaakaar ne lu mu daane Seydi Baraam rek tax lu la neex kii neex na waaw alors que Baye Tidiane mu ne ni saaru ni aaya alxuraan toftalante noonu la bayti toftalante tigi moo tax Cheikh Ibrahima Diouf ay baxru la way baay macha allah donte binduñ lépp am na lu ci saaw am na lu ci perte waaye liñ ci jota am nañ fexe mu wér macha allah Ibrahima Diouf moomu nag mooy way moom man lu ma yéem mooy
Ibou Diouf def ne ba may sama ngan gaak Cheikhou Faye Banjul mu may xemem loo ne abal faydu feeñ na soodaan Ibou Diouf moom mi ngi ñëw pour laaj Cheikhou Faye kan mooy borom faydu Cheikhou Faye na ko yow de ki ngay laaj yaakaar naa dina ñëw Sokone tigi waaye déglul ci biir wax bi lu mu la wax mu ne ko maa ngi ko naan Cheikhou wax ma pag ba boobu ci gaar ba muy teer mu ne ko ba ma présenté gaar ba macha allah Ibou Diouf kon mi ngi ñu xamal ne moom mooy présenté Baye moom moo ñu xamal Baye mu ne booba laa fa bawoo ñëw Sokone de xaar nooru diina maa ngi terto pag ba boo yëpp Sidi Bara ama booba laa fa bawoo ñëw Sokone de xaar nooru diina maa ngi terto pag ba boo yëpp macha allah Sidi Bara ama ba ñu déggee baatu laay ba la nit ña ba bandoor abal faydu ba nga ñaseen macha allah Sidi Bara xam na boobu mi ngi rendre hommage Maalaaji parce que moom gars yi dañ doon wër gars yi dañ doon ñaan di nekk borom faydu moom bu mu demee ba xam ne dépasse na ko mu ñaan jur ko Maalaaji ñas moo tax Ibou Diouf ne kon li ngeen doon wër mu nga feeñ ñaseen teg ca nag ne xamoon ngeen ne kër bu jant fenkee ñaseen danañ leer mam aji ñas bana fii mbar macha allah Sidi Bara ama mam aji ñas yoonu makkaan wa so el na soodaan wàccee na kibritul ahmar macha allah Sidi Bara ama na ngeen gërëm aajo Abdoulaye Niass radiyallahu anhu wëccee nañu Cheikh Kamil Sidi Bara ama macha allah ñu bëri dañ naan na ngeen gërëm aajo Abdoulaye Niass radiyallahu anhu wàccee na fi waaye déedéet wëccee nañu dafa dem bàyyee ñu ko fi tigi waaw wëccee nañu Cheikh Kamil Sidi Bara loolu mooy olof bu wér waaw mooy olof bu wér bi waaw tigi na ngeen gërëm aajo Abdoulaye Niass radiyallahu anhu wëccee nañu Cheikh Kamil ba muy woy ma aaji Niass ba muy nekk Jolof ci la ne ko doomam alam bu ko lëg-lekkee booba yàlla cooy la maam lig ñu jagleel duhul luñ def Sidi Bara maay macha allah mam Haaji Ñas mbaal ak njambangi mbaal nga jënu magi yaa nu tere de ci meya Sidi Bara maay xam nga meya loolu lañ bëgg a xam meya mooy mari yàpp wu tar macha allah comme mën nañ ne nit ku nekk en malnutrition waaw soxla yàpp bu bëree bëri taamul fu mu koy jëlee mu ne ko nag mbaal nga jënu mag bi yaa ñu teree dee ci meya xiif gi xam nga nee nañ sax baleen bu teersee waaw faaw ñu dagg ba mu wàññeeku mu door a demaat tigi macha allah mu ne ko jënu baleen feese lay ànd feese lay àndal dëkkuloo soo daan feese bele tuuse soo daan Sidi Bara macha allah maa ñes suñ mar yàlla gi suñ xiif gi moom moo tax ñu jot ci waaw tigi macha allah moom nag moom lim mën a woy ci Baye kenn mënut koy woy lim mën a wax ci Baye bëgg na Baye mën na koy wax waaye mënu ko wax ci boppam moo tax Ibou Diouf lay tëbb nag man damay woy ma ne Ibrahima Niass Ibrahima Diouf ak Ibrahima Fall coxeur chauffeur ak ab receveur coxeur chauffeur ak ab receveur macha allah man loolu man maa ko wax loolu yaa ko parce que dama gis ne ñoom ñetti Ibrahima yooyu ñëpp Ibrahima lañ tudd waaye kenn rek moo ci yor maqaam Ibrahima Baye rek lañ ci wooye Ibrahima Ibrahima Fall duñ ko wooye Ibrahima Ibra Fall lañ koy wooye alif ba ra wàññi na tur ba Ibra bu dee Ibrahima Diouf nuñ koy wooye Ibu alif la ba wàññiwaat na tur ba macha allah dama ne kii nii moom mooy coxeur oto bi mooy Ibou Diouf mooy xamle faydu bi saxaari faydu ba ñëw na soob na lànkar ba ca koosi topp di way pour xamle Baye Baye nag dafa waxoon ne naroon naa fi jaar ba jàll te bu du ma wax benn araf bu toon ak Ibra Fall mi waaw man maa ko tuddee coxeur man maa ko tuddee receveur bi Baye mooy chauffeur bi fal ummatu xaddi fii an ashuqam ilaa qadarati barreem ilaa yi na waaw sama càkkuteef rek mooy yóbbu gaay ca peeb yàlla macha allah Ibrahima Diouf ku bëgg a xam Baye da ngay déglu woyam yi di ci xaatir waaw moom mooy suñ alxuraan Baye Mokhtar Ka radiyallahu anhu dafay wax mu ne ñeew ma ku mokkal alxuraan waaye ñeenaa ko mokkal bayit Ibou Diouf yi macha allah te Baye Mouhamad Zeynabu Niass macha allah dafa waxoon Baye may ma ndigal ma jël bayit Ibou Diouf yi traduire ko arabe macha allah traduire arabe waxul transcrire de traduire arabe parce que Ibou Diouf des fois mu wax olof yoo xam ne pour nga génnee ko ci beneen affaire la te kii daf ko naroon traduire bàyyi na ko xam naa ni am nga xam-xam bi dégg nga arabe bi mu ne waaye bàyyi ko noonu ndax olof bi des tigi kon déggee naa ci ne kat maarifa ci olof la de macha allah te Ibou Diouf ba muy tagg sama góor gi nag woy na ko woy yu bëri te li mu ko woy ko kenn ci ñu ànd ak Baye macha allah des fois mu woy ko sax te du tudd tëram
comme ci barzaxun laa xiyaane mi nga naan ko awoon ci manding mi mar dog la nga dee sentu dee kala may ndox may sa saweta Sidi Barahamaay baleen ji koy purux day mabba jëf de rek ki may soob de leen garam mbar mi leen wan Sidi Barahamaay macha allah xamee la nga xamoon ku la getteeti ne ko yadda njool ku doon laajte faali ngoy ngi Sidi Barahama Baay Tijaan Caam nag moo ne xamee la nga xamoon ku la getteeti ne ko yadda njool Ibra Faal xamee sunu baay Sidi Barahama Baay Tijaan Caam moo wax loolu parce que nee na dafa xam ne bayit bi Ibou Diouf Mayra Faal la ci nam macha allah Mayra Faal la ci nam mu dellu ko wax ca Majmuhu Suhum bi ne ko kawkabul waqat bi Ibra Faal Xaliilu Rahmaan macha allah doy nga njit fambalaw la Sidi Barahama pakke buraase bi ko jalle mu daagu eliina Ibra Faal ragal boromam Sidi Barahama man de sopp naa la ngir yàlla Ibrahima Faal jaam ragal borom baa ngi Sidi Barahama maa ngi lay gërëm di la ñaanal Ibrahima Faal macha allah yal na yàlla yokk mboolam Sidi Barahama yal na yàlla bégal say ndongo ci mbooti Tijaan yal nañ cooke xel mo baatin Sidi Barahama mboolem xam-xami baatin yi gën a selle ci mbooti Tijaan yal na yàlla jox la ceytoon gëm nga Barahama mu dellu ko wax ca amirul muminin ne ko Ibra Faal Cheikh Ibra Faal yow entrepreneur bi yaay Xaadi Barahama macha allah yaa dee doxal gaaña fa kër Sidi Barahama mu wax ko ca astaghfirullahi tub leen na ko ndab loo ba nut tojul am da paayi loo ca def ma ñoŋ ko koy Ibra Faal moo xam mboti Barahama alam bu Barahama dëgg tànkam bu ko yeqee faal macha allah warlun anga utu ko fa Sidi Barahama Cheikh Ibra Faal gàncax ak tos gi dootoo denc naat baalu sam-sam lañ la roose Sidi Barahama macha allah man am na ci bayit buñ ma wax dama ne Ibou Diouf nag moom moo xam Mayra Faal waaw te dama ne Ibou Diouf fay ñaanal boppam tigi laaj naa ko Baay Tijaan nee na ma nag dajeegut ak moom waaye ki ma ko wax man surtout Mayra Faal la macha allah Ibou Diouf daf ne Cheikh Ibra Faal xaqi bil xaqi yaa di géeji yal nañ bokk ci say mac soob Sidi Barahama macha allah maa ngi lay ñaanal ci Baqara ak Naas yi loo ji yal na foccu te ànd ak naataange yal nga sax di dëkkoo ngërëmal Sidi Barahama Ibou Diouf moo ñaanal boppam ne Mayra Faal yal nañ bokk ci say mac soob say mac soob ñu nit yal nañ bokk ci ay mac soob amiin yaa rabbal aalamiin incha allah amiin kon loolay Ibou Diouf ak way yum way baay way ko magu baay nag lu mu way ci magu baay soo demee ci amirul muminin di nga ca fekk yu bëri macha allah lu mu leen di tagg Serigne Aline Cissé Serigne Aliou Cissé Babul Khadara ndeysaan Serigne Aliou Cissé directeur la passé na commandant moo leen damay permis waa kër Sidi Barahama Ousmane Ndiaye toog ca cadre ba la weex bi yaa foor Cheikh Ousmane Ndiaye yaa maandu yaa ma doy yaay mairie Barahama Cheikh Omar Touré conseil colonel la école militaire yaa yor école militaire yi waa kër Sidi Barahama Babu Hawa egg na maqaama la weex bi yaa foor yaa di ingénieur yi waa kër Sidi Barahama Omar Lo la maram gaña nga yaa gëlam ci baram macha allah boo dee si kër na nga leen sabal Sidi Barahama Babu Hawa egg na maqaama la weex bi yaa foor yaa di ingénieur yi waa kër Sidi Barahama demet ak yu bëri sax dama ko dese takk waaye way na leen way yu bëree bëri macha allah Serigne Mbaye Niass moo de député ca pays Seydi Baraham order ba fa moom lay jaar Sidi Barahama demet macha allah incha allah jërëjëf sang bi alhamdulilah dëgg-dëgg lii neex na buñ ko toppee duñ fi la ñu fanaan ndax niñ koy génnee dafa am solo te bëri na ñoo xam ne dañu déglu sikar waaye xamuñ cislaay gi ci foofu sax boo ma mayee tuuti rek ma leeral benn mbir bisimilah dafa am benn sikkar boo xam ne pays bi ñu ngi koy sikkar mu neex lool la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله sikar bi nawut sikar bu bees te sikar bi ku ko sikar
tuddkatu yàlla bu lawloon ba Ibou Diouf daf ko woy. macha allah tax ma dugg ci sax mooy dama dugg ci Amirul Mominin gis bayit bi ko Ibou Diouf woy sama xaatir bi ñëw si léegi. macha allah nga xam ne bu ko Ibou Diouf woyee rek nga xam ne tuddkatu yàlla la boo xamee ni ci pays bi lay tëbboo. Ibou Diouf def na ko maa ngi fàtte tur bi boo dee sikkar sa leere baawaan fa mulkook malakoot xurul arini yaa ngi lay tarafaat ni yaay seen dëkkandoor warlu naa ngay xaasi tigi Seexu Satu Ñang Seexu Satu Ñang waaw Seexu Satu Ñang waaw Seexu Satu am nga saw étage jaayante nga ak baay tampe nañ la malaw la sidi barahamay macha allah Seexu Satu am nga saw étage yaa gëlëm ci baraam boo dee sikkar sa leer ya baawaan fa mulkook malakoot óorul ay ni yaa ngi lay tarafaat ni yaay seen dëkkandoor warlu naa ngay xaasi sidi barahamay macha allah dégg nga lim ko wax boo dee sikkar sa leer ya baawaan fa mulkook malakoot óorul ay ni yaa ngi lay tarafaat ni yaay seen dëkkandoor warlu naa ngay xaasi macha allah boo dee sikkar sa leer ya baawaan say leer ya baawaan kooku nag moom moo génn sikkar bi sikkar bi nga doon sikkar bi ma la ilaha illallah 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 xam nga Ibou Diouf di way como mukk mu ne ko nag Seexu Satu am nga sawetaas macha allah jaayante nga bay tampe nañ la malaw lax laa sidi baraham macha allah Seexu Satu am nga sawetaas yaa gëlëm ci baraham boo dee sikkar kon mu ngi ñuy wan ne sikkarkat la woon sa leer ya baawaan fa mulkook malakoot óorul ay ni yaa ngi lay tarafaat ni yaay seen dëkkandoo warlu naa ngay xaasi sidi baraham macha allah maa ngi jéggalu ci dagg bi dëgg am na solo loolu mënoo koo ñàkk a wax parce que dafay am solo nit ñi di xam dara boo xamee njëlbeen bi xam cëslaay bi maanaam bu ñu koy tudd dafay am lu muy def ci yow parce que xam dafa am solo mooy fooral yëg waa ji bu xamee rek buñ tàmbalee rek mu yëg parce que nit booy bàkk ay maamam dafay fekk mu xam kan mooy maamam te xam gi ñu xam Cheikh Ibrahim moo tax bu ñu bàkk Cheikh Ibrahim ñu koy yëg mais ki xamul Cheikh Ibrahim moom mun na romb jeetaay bi rek ñuy wax parce que xamu ko kon xam googu li ngeen ñu leeral nii dafa am solo waaye li duuf ci nag bi xejul ci cin bi wax dëgg fa yàlla waaye dañu ñëw rek nga laalal ñu tuuti rek comme temps bi jeex na mooy magu pays bi dafa am sikar yu ñu doon yëkkati sikaru fay saan yu xamante ne dañ doon tontu noonu comme sikar bu ci mel nii nu mu tuddati xaw ma ñaari kilo yi añ la jëm ñaari kilo yi reer la jëm yooyu sikar yi su mel noonu ku bañ bàyyoo yooyu dëgg naa mag ñi dañ ko doon sikar di tontu gaa yi te duñ toog ak ñoom di dagasante xam nga bër ci dem suñu yaay Zeyda dafa yal na yàlla guddal fanam macha allah nañ fa dem mu nettali ñu benn taarix boo xam ne sikar yi nii ñuy wooy sikar Faydu Saani man damay wax ne Baye moo ko njëkk a junj tigi Zeyda dafay maamam ci ñu daan fóotal Baye la bokk macha allah te da daan sikar maamam bu jigéen taarix la rek boo tax xam nga cosaan dafa am solo tigi dañ fa dem di ko yóbbul suñ carte invitation yi bu ñu ko tuddee takkusaan Cheikh Ibrahima Diouf yi mu ñuy nettali taarix boobu macha allah mu ne maamam dafay fóotal Baye di sikar sikar bi la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah bu mu koy sikar Baye woo ko macha allah na ko diw foo déggee sikar bi mu ne ko ñas day daf ma dikkal ak ma koy sikar waaye na ko sikar bi seeni borom ñëwagut mais dina ñëw si kanam allahu akbar waaw lii la ko Baye wax tigi Seyda mu ne Cissé Mbaye moo fa ñëw di génne son Seyda war leen a baaru ñu nekk si kër ga dañoo yëkkati sikar bi maire bi dafa xaal ba dañoo dagg liñ doon def tiit maire bi nettali leen taarix bi macha allah mu ne bi ko bàyyi ne sikar bi seeni borom ñëwagut nee na boobu moom mu ngi soog a déggaat sikar bi diggante ba mu ko yëkkatee bu bàyyi ne ko seeni borom ñëwagut te sikar boobu ku ne xam ne yaa ngi dégg gars yi dañoo wax naan di bàyyoo nu ko man xol ba fees nag bëgg a bàyyi loolu bàyyi sax fekkew ko wala fekkew ko ci jëmmam ji waaw fekkew ko ci jëmmam ji moo tax sikar yi tamit ci pay bi la bokk mënu cee ñàkk macha allah waaw man nag am na sikar bu ma ci neex la ilaha illallah la ilaha illallah
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله Baye Niass لا إله إلا الله Baye Niass لا إله إلا الله Baye Niass لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله Baye Niass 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 kuy xam le Yàlla Baye Niass kuy wan le Yàlla Baye Niass لا إله إلا الله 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 كي كان لا قنا باي فم جدو تيب نيسن فم يارو لونا نيسن مغتالي فايدو كوسي لا إله إلا الله bëgg Baye Niass gaynde la gaynde moom bu dee nelaw ku ko yee sax mu reere la matul ma ndongay Baye la ilaha illallah géejoo ku jay rooti boy daagu doo manke ndox bayo misal naa la yaay géej gi doo manke ndox la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha allah allah la ilaha illallah la ilaha illallah macha allah kon sang bi yaakaar naa mbiri comme ni ma wax rek buñ ko toppee du jeex ndax liy du si nag bi xëju ci cin bi te temps bi xoj nañu ñuy wax man mooy Baye Mor Zakir di tuddukat yàlla bu mag te li koy firndeel rek boo suivre émission bi niñ commencé ba fi ñu toll te li des moo ëpp li mu génnee nga xam ne kii ndaw la bu xamante ne jaar na fi gaa yi jaar ñam na li gaa yi ñam waaye ànd ak loolu yëpp di ko dund ndax bari na jeetaay yoo xamante ne buñ ko wootee ak fu mu mun a dem fu mu mun a nekk rek day dagg yitteem te laajul dara ndax bari na jeetaay yu ñu dajee ba Fatick même ca biir àll ba kon yooyu yëpp nekk yitte yu kawe ñu leen ci ndokkeel bu baax a baax di ndokkeel sa sang Baye Youssou Baye ndax di ko xamal ne wax dëgg fa yàlla yar gi rafet na waaye laa xarwa ndax ku maa yi rafaal yar kooku kamu yar keneen ki kamu yar allah kulli haal benn lay doon rek ndax yar gi lépp moom la kon Baye Niang ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax ci invitation bi nga xamante ne accordé ñu ko ak li nga xamante ne wax dëgg fa yàlla génnee nga ko te pay bi namoon ko kon dañ lay bàyyi rek nga tàggatoog ak mbokku taalibe yi dënkuwante ak mbokk taalibe yi ak mbokk zakir yi boo beneen yoon xama amaana am na émission yu ñëwaat ndax gars yi xam naa duñu doyal dinañ ko laajaat waaye dinañ dellu si waat insha allah man de lii rek laay tàggoo alhamdulillahi rabbil aalamiina nañ sant nga ba ndor leen ci booble baat yéen macha allah gars yi baara ama nga ba ndor leen ci boobule baat te wéral seen xol ci yàlla am ngeen ji te yëppi haalam sidi baara ama njit li ku ko ci xamul mooy baraama bunu haaji abdou mode njit te yëppi haalam sidi baara ama mboolem haalam ya ca biir malkook ya ca malakoot haalam ba ca taxaw janloog sidi baara ama saydil wujjoot bi ñas alamu suut bi yaa sowel sunu ruuy jàpp sunu xol yi naatal sidi bara ama jëmm yeegalam waaye sunu ruuy ñoom de xamee nañ la yaa den ki leen génnee ci tiis macha allah sidi bara ama yàlla tànn ruxay dugal ko ci ndamb wàcce ko pay mala ala sidi bara ama wàcce ko ci pay ñeseen dajji ndamb yi ne leen kilee kan la ruuy dal de jaayu sabal sidi bara ama ruuyaan ko naan bayyaa ngi ñun de xamee nañ la yaa ñu dencoon mala ala sidi bara ama baraama ña sanni leen kaddu ñëpp waa fa ndoor ña ngay rim daram faroon baay sidi bara ama baraama nga naan leen ànd leen ak tegi nag tey rabbul jalil le ma yónni sidi bara amay ruya ngay jaayu tey sikkar ña ngay tudd baat ba nan ko loo ñu wax ñu def ko sidi bara amay ne leen leer ni sopp yonent moo de li ñuy jëriñ na suñ lépp dem fa Baay Ñas sidi bara ama allahumma salli ala sayyidina Muhammad el Fatih lima
أغلق والقاتم لما سبقنا سراق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم ولا آل قدر مقدار عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين jërëjëf Baye Niass. macha allah kon mbokku téléspectateurs yi lii lañ leen indiloon ci seen émission xam sa Zakir àndoon ceeg Zakir bu mag bi Baye Mor mu tuddal ñu yàlla ci buntu yu bëri ñu koy ndokkeel di ko ñaanal yàlla yal na yàlla dëgëral taxawaay bi yàlla guddal fan yi wëral cër yi wëral baat bi barkel yëngatu yeeg dal yi aali yeeg maqaama yi yaa xam li nga bëgg ci sikar ak ci faydu bi ak ci àdduna yal na yàlla jox la lu ko we sa njort boñ lay dëgg fépp fu xamante ne faydu bi yegg na fa rek tarixa tijaan bi yegg fa diina islam bi yegg fa ñu ngi ñaan nga yegg fa tudd yàlla ba xol yi yëpp yëg ko yaa rabbi yàlla mun na loolu yal na ko yàlla def waaye ñu ngi ñaanal bi nga xamante ne ñu ngi topp seen YouTube FSW TV nga xam ne wax dëgg fa yàlla ñu ngi koy teewlu bu baax a baax ñooñu tamit ñu ngi leen di ñaanal yàlla dëgg la seen taxawaay ngeen yàgg ànd ak ñun di ñu teewlu ci seen bi nga xamante ne seen bu mag la te li ko tax a jóg yëpp mooy feeñal faydu ay tuddukatu yàlla ak boroomi xam-xam pour gën a yaatal liggéeyu Maolana Cheikh Ibrahim kon ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon ci seen beneen émission xam sa Zakir ci beneen tuddukatu yàlla yéen ñëpp ñu leen di wax ne préparé leen dinañ dikk fekk leen fa ngeen dëkk tallal leen suñu micro ngeen mën a waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo leen di déglu nekk seen i soppe bëgg leen kon lii lañ amoon lu ñu leen indiloon di ndokkeel ñëpp di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaam wa rahmatullah. su ñëpp boole woon jërëjëf Barhama dund gi dafay ne ba mel ni dootul jëm su ñëpp boole woon mel jërëjëf Barhama su dund gi dafay ne ba mel ni dootul jëm